ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonner su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. tey nag dañu ñëw andi leen histoire bu yéeme lool. ñi ngi lay ñaan nga diglu ko bu baax te partagé ko. jàpp nañ ne dina la amal njariñ ci sa dund. histoire bu demee nii yéeme na lool. dafa amoon benn góor goo xamante ne mi ngi tudd Moussa. moom nag yàlla da ko nattoo wërsëg mu ñàkk ko lool. dafa mel ne fépp foo xam ne dugg na fa ngir sàkku wërsëg rek buntam day daldi gën a tëju. moom ki nga xam ne nag moom mooy Moussa amoon na benn soxna su baax lool soo xam ne soxnaam la woon, waaye nag ku baax la, ku ko yërëm la te muñal ko. xoolul lu mu am ak lu mu amul, nangu na koo sëyal rek te yàlla tax. waaye nag lépp lu muy sëy yàlla rek moo tax mu koy def. moom Moussa it amoon na ay xaritam yoo xamante ne ñoom la daan àndal. lu bari lu mu daan defandoog ñoom ñoo ko daan ànd ñu koy def. ba tax na fu nekk dugg na fa ngir liggéey mu daldi jafe ci moom lool. ba yàlla dogal mu daldi dem ci benn dëkk boo xamante ne fa la daldi nekk di fa liggéey. yàlla tàmbali ko faa ubbi tuuti muy góorgóorlu, yàlla di ko fa ubbi ba mu am fa ab place boo xamante ne ca la nekk di liggéey. yàlla di ko ubbi ci place boobu mu dem ba mu yàgg mu xam ne moom dong mënatu faa nekk. mu daldi woo ay xaritam yoo xam ne ñoom la daan àndal ne leen ngir ñu ñëw jàppale ko ci liggéey bi. waaye bi ñëwee jàppale ko, Moussa daal mbir yi di gën a dox lool. saa yoo xamante ne rek bis jot na, nit ñi dañuy mel ne kuy gën a yokk. day mel ne képp koo xam ne jëndewoo ci Moussa rek jëndoo dara. ba loolu waral na nag Moussa tàmbalee am alal ju bare bari. alal sax moom jaaxal na ko. ba loolu tax na mbewte daal di koy tàmbalee daal di dugg. fekk boobu nag mi ngi tàmbali woon di gën a yokk ñi nga xamante ne ñoom la daan jël. am na nag benn jigéen boo xamante ne mi ngi ci woon, boo xam ne da koo jëloon ngir muy liggéey ci moom. waaye nag ci ay xaritam yoo xam ne ñoo daan liggéeyal am na ci koo xam ne moo doonoon ab secrétaire am bu ko jege woon. ba tax na jigéen jooju mu noboon tax na mu daal di dàq xaritam yooyu yëpp daal di leen di sorile boppam. ki nga xamante ne it mooy secrétaire am boobu mu daal di koy dàq jël jigéen ji teg ko ci wetam, ndax da koo daal di nopp bëgg ko lool ba amul ci moom sago. waaye biñ nekkee di liggéey ki nga xamante ne nag mooy kooku mu dàqoon daal di xalaat ne kii daal comme moom nii la ma def daal di may war ma ne dinaa fexe nu ma ko yàqalee, muy xaritam boobu mu dàqoon. daal di fexe lëkkaloo ki nga xamante ne mooy secrétaire bi di dil ak moom nan la ñuy def ba lekk li nga xamante ne moom mooy alali Moussa ji. àgg ci ba ne ko lum la mën a proposé ngir def kook yow rek na nga nangu, teyit na nga fexe teg ay système yoo xamante ne ngir lekk alalam ji rek mooy tax. ba loolu tax na Moussa daal di bëgg jigéen ji lool ba dem ba proposé ko ne ko dama laa bëgg a takk. waaye jigéen ji nag moom bi mu ne ko dama laa bëgg a takk tegu ci baat, waaye nag alali Moussa ji rek moom moo ko taxoon a jóg. waaye bi nga xamante ne yàlla dogal na ñu daal di fas sëy bi. biñ ko fasee nag diir bu néew, ki nga xamante ne mooy soxnaam su njëkk sële Moussa daal di koy wàcci. faaleetu ko, lijjantiwu ko. njaboot gi nga xamante ne moom la amoon ak moom sax faaleetu leen, lijjantiwu leen. mu doon loo xamante ne lu daw yaram la te doy waar te metti lool. ndaw si daal di fexe ki nga xam ne moom mooy Moussa alalam ji lu ci bari ci turam lañ ko def moom. ay këram ak alal ju ci bari, lu ci bari ci këram ci turam lañ ko daal di def. ñu dem ba mu yàgg, saa yoo xamante ne xëy nañ di liggéey rek soxna si dana jël ci alal ji lu bari daat koy jox kee nga xamante ne moom mooy xaritam ba, dénk ko ñoom ñaar ñuy séddoo. nga xam ne ci loolu lañ nekk di lekk alalam ji. dem nañ ba nga xamante ne ñoom ñaar ñooñu daanaka taxawal nañ ci seen yëfi bopp ci lu Moussa yëgul. entreprise Moussa bi tàmbali di daanu, Moussa tàmbalee am ay jafe-jafe. waaye nag bi nga xamante ne moom Moussa dem na ba tàmbali di bëgg a jaay ay këram ak ay mbiram yoo xamante ne yu bari la, soxna si daal di taxaw daan ne ko lii nag na nga xam ne sama alal la, ndaxte yu bari na ci loo xamante ne ci sama tur nga ko defoon.
kon nag na nga xamante ne lii du sa alal. nga xam ne ñoom ñaar dañoo daal di mujj tribunal la ñu mujjee soxna si am dëgg ci moom, ndax alal ju ci baree bari moom ki nga xam ne mooy Moussa ci turu soxna si la ko defoon ndax nopp ko lool yaakaar ne du tàggoog moom. kon nag lii liñ ci mën a jàngee mooy wor képp koo xamante ne yaa ngi koy def sunu borom it mën na la ko wan fii ci àdduna boole la koo xamante ne it moom du def lenn lu dul wor la. am say xarit yu yàgg, am say soxna yoo xamante ne yu baax la muñal la ba ngay ñàkk, nga dem ba am lal ay pexe wor leen, far sunu borom it boole la ak ñoo xamante ne wor la rek moo leen tax a jóg. kon nañuy rafetal alal bu mu tax ñuy sàgganee sun niti démb wala ñu leen di sànni wala sa soxna wala lum mën a doon. lum mën a doon su fekkente ne am nga na nga gore, soo amul it na nga daal di ànd ak nit ki ci ngor. kon nag lii lañ andi loon di leen ko yee ngir ngeen ci yeewu. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu wax dox ba nax baa ñépp dégg nam